àlleen ma seeni nopp ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. président national lañu koy dooree ak le soleil national. yéenekaay bi di ñu xibaar ni niki démb ca conseil des ministres ba ñu doon amal ay dogal yu am solo la fa jël moom Kor Marème Faye Sall mu bokk ci amal jongante njiitu réew yi ci ni mu gën a gaawee teg ci andiwaat jàmm ci langu politique bi. ba tey yéenekaay bi nee na tey bu 19h jotee Sall ngaari lam tooro dina seq waxtaan ak ay këru tasum xibaar mu bokk ci le soleil. le public ne dogal yi mu jël bokk na ci génne Ousmane Sonko ci kaso bi waaye lu soxal datu élection yi lii quotidien nee na ba tey njiitu réew mi leeralu ko ndax li mu xamle mooy laata muy jël benn date da siy waxtaan ak acteur politique yi ba noppi waaye sàkku na rek ci jëwriñ bi nga xam ni moo yor wàllu ko biir réew mi ngir mu jël disposition yi war yépp ngir ñu organiser falu njiitu réew ci ni mu waree. kon daal lu soxal date bu bees moom njiitu réew mi Macky Sall ngir présidentielle yi teral quotidien nee na day wëyal suspense bi li wër te wóor rek mooy bu ñu sukkandikoo ci les échos balaa yàgg dara Macky Sall dina joxe datu élection yi teg ci dina door processus d'amnistie bi waaye laata boobu dina seq waxtaan ak acteur politique yi ak responsable société civile yi. Le Quotidien di ko ca feelu ndax yéenekaay bi nee na Macky si jiixi jaaxal la nekk jamono ji ñeel organisation présidentielle yi ak lu mu ci mënti doon daal. Le Regard nee na tey Macky Sall dina jëlaat kàddu gi wax ak askanu Sénégal. Antenne Quotidien teg ca ni bii mooy nekk ñaareel bi yoon ci diiru ku benn weer. Point Actu samp ab laaj di laaj ba xam Macky Sall dina dogal article 67 bu constitution bi te muy tekki pardon. Turbine dolli ci ni mbaa su waxee du tàmbali waat processus électoral bi. En tout cas moom jamono ji moom njiitu réew mi Macky Sall le mandat nee na moom la ñëpp joxoñ baaraam ci sabotage bi nga xam ni moo am ci falu njiitu réew yi. Enquête ne yëngu-yëngu yi kay dooraat na ndax climat politique bi tàngaat na jër ndax 2 minutes pour lire l'essentiel nee na beneen ndongo faatuwaat na foofee ca UGB muy ki nga xam ni moo di Prosper Clédor Senghor te loolee daa merloo étudiant yi teg ci maître Ngagne Demba Touré ñu daal di koy teg loxo. Walf Quotidien moo ñu ko xamal yéenekaay bi ne maître Ngagne Demba Touré exilé nañu ko ca Rebeuss gannaaw ba mu ñibbisee ca exilam ba woon ca Mali. loolee nag yëkkati na greffier yi. L'Express Quotidien dolli ci ni maître Ngagne Demba Touré bu Pastef tëj nañu ko di ko toppee ay charge yu rëy waaye l'Indépendant nee na Sytjust UNTJ ak greffier yi ci réew mi ñoom ñëpp ñoo ngi koy ñaawlu ba noppi di sàkku ñu daal di koy bàyyi ci ni mu gën a gaawee. yor ne du ñoom kese ndax jeune patriote yi itam ci tànku xeex lañu nekk jamono ji. Pierre Atepa Goudiaby ci La Tribune leeral na lañu doon ruumandaat ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall mu xamle moom architecte bi ne waxtaan mosul dox ci seen diggante ñoom ñaar. li réew mi di yëngu-yëngu bu leen fàtte ni Macky Sall mooy jiite réew mi ba ñaari fan ci weeru avril bii di ñëw. L'exclusif ne Doudou Ndoye ak Marwan Yahmed tëj nañu débat bi ci seen sukkandiku ci constitution bi bu leen fàtte ni itam dàqum élection yi te Macky Sall amal ko. Le Réveil nee na jur na ñeenti bakkan yu faatu source a di ñu xam lekk ci mujj di étudiant UGB bi di Prosper Clédor Senghor. yéenekaay bi ne masul manifester waaye faat bi ñu faat xaritam bii di Alpha Yoro Tunkara moo ko fippuloo. moom Prosper moo nga fekk baax foofee ca Kabrousse 22 la am kon mer bi nga xam ni mer na ko ci faatu ko xaritam boobu moo ko yóbbee fippu ba mu yóbbu ko barzak ndax benn xaritam nee na da ko waxoon ni rek àndandoo faatu ak ñi nga xam ni dañoo faatu ngir seen réew loolu jar na ko. APR réeroo am na fa. L'informateur ne jigéenu APR yi kay ci xeex lañu nekk jamono ji. Ndeye Saly Diop Dieng lañu joxoñ baaraam. La Dépêche ne moom Ndeye Saly nee nañ rek di la moo daal di yàqu ndax transhumance la doon jéem a def loo jigéenu APR yi ba tax ñuy sàkku rek mu daal di leen di abal. Les Échos ne mbir mi du foofu mbir mi mooy ay pro Macky ak ay pro Amadou Ba ñooy xëccoo ci groupe WhatsApp bu jigéenu APR yi ndax nee nañu Ndeye Saly Diop Dieng ak nitam ñoom lañu ne rek ay pro Amadou Ba lañu ba noppi di toroxal képp koo xam ni yaa ngi wax ci Macky Sall ba tax Thérèse Faye Diouf neen ne Fatoumata Tall Sira Ndiaye Awa Gueye Seynabou Gaye Touré Aniya Mbeng Marème Babou ñoom ñëpp quitté nañu groupe bi ak lu mu ci mënti doon daal. Laas nee na Amadou Ba dajalewaat na ay soldaawam ngir jëm ci falu ko njiitu réew yi. L'Observateur tey ci coowal tatouage bi nga xam ni moom la yenn ci célébrité yi di def si la xëy yéenekaay bi ne taar la
wala mode jonge wala wàllu ko diine waaye benn célébrité ci journal bi nee na douleur bi nga xam ni moo nekk ci tatouage bi mu def moo koy fàttaloo ay problème am. fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi ma delloo leen seen nopp ba ëllëg incha allah ci actualité 24 jërë ngeen jëf.